أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxte assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy suratul najm. secret la boo xam ne bu dee wàll bayre lu ko ci ëpp doole xaw ma ko en même temps secret bi tamit secret bu ubbiku la waaye nag tey ci wàll bayre bi lañ gën a jubu ndax ñi koy faral di laaj bari na waaye bala ma koy joxe dinaa wax ne képp koo xam ne da ngay faral di jëfandikoo bayre lu bari maa ngi lay digal bala nga koy jëfandikoo da nga fexe ba wut kaaraange bu baax ndax bayre bu bari bu àndu ak kaaraange mën na mujj nekk musiba ci ki nga xam ne moom la moo tax bayre boo koy jëfandikoo del faral di fonk kaaraange bu baax a baax a baax surtout façon bayre yu mel nii ndax day bayre yu yéeme nag. secret bi de mbokk yi secret la boo xam ne koo xam ne bayre rek mooy sa yitte moo xam nga yëngu ci mbir moo xam ne day mbiru mbooloo wala nga nekk ci mbir moo xam ne yow gis nga ne xaw nga cee ñàkk bayre wala ngay liggéey wala lu ni mel fexeel ba def ko xool. am na nag ñaar ba ñett yoon waaye nag benn bi lañ ci indi mooy bi nga xam ne mënees na kaa joxe am na ci yoo xam ne mëneesu kaa joxe publiquement bi nga xam ne mënees na kaa joxe muy bu am solo lool incha allah rabbi ci biir vidéo bi dinañ ko gën a leeral bu baax di la wax yow mi gan tey doog a topp suñuy vidéo ñi lay wax boo abonné gul ci seen mi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi di dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci dëkk di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet dañuy def seetu ram à distance yow mi bëgg listixaar bi dañuy def listixaar fanaanoo à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musaame ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yooyu. ñu def ab fàttali bu gàtt rek njariñ yi nga xam ne garab gii di musaam lamboo na ko ndax day garab gu bari njariñ garab la goo xam ne tuuti la ñuy wax ci ay njariñam. garab gi dafay yokk kàttan bu baax garab gi dafay yokk maniyu bu baax garab gi dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yi ay numéro yi whatsapp lañ. mbokk yi tey dañuy dikk ak yéen ci secret bu am solo bi leen indil muy suratul najm muy wan najmi izaa hawaa maa dalla saahibukum wa maa xawaa wa maa yantiqu anil hawaa ba saar wi jeex
da ngay fexe bind suuratu nañ mi nga bindulu ko wala nga bindal ko sa bopp aaye boo bind bu dee ci wàllu bayre bi nag laa wax suuratu nañ bind ko ba mu jeex aaye boo bind nga bind suy na bind sa turu yaay wanañ mi kullu aaya wanañ mi ba'da kulli aaya suyyina linnaasi hubbu sahawaati ba mu jeex nga bind sa tur ak sa turu yaay ci misaal Demba doomi nangam Bintu doomi nangam comme noonu bind ko nii ba saara wanañ wi jeex boo paree mbokk yi na nga wut tuuti ci karaw moo xam karawu góor ak karawu jigéen tuuti rek nga wut ko ci wut perkal nga jël kayit wi fexe ba karaw gi nga am foo ko def ko ci kayit wi jël perkal aw ko ak der boo koy aw nag ñetti gaaw lay doon jamono bi nga xamante ni aw nga ko ba takk ko na nga bindaat am même temps ni nga bindoon muy saara woon nañ mi aaye boo bind nga bind suy na bind sa turu yaay nga di ko jëfandikoo maanaam njëkk nga kaa bind benn yoon def nga ko ndoom ak ñetti gaaw aw ko takk bindaat ko beneen yoon nag boo xam ne saafara lay doon nga di ko jëfandikoo mbokk yi secret bayre bu yéeme gi de maa ngi ñaan nag tey wax ne képp koo xam ne am nga yéene def ko bala nga koy def na nga wut kaaraange bu baax ndax li ñuy bëgg mooy li ñuy joxe fii njariñ lay doon waaye du nekk lor am na noo koy jëfandikoo rek mën na nekk lor ci yow te loolu lañ leen di bañal boo gisee li tax ñuy baamu kaaraange ki baamu waat gi ñun ñuy joxe secret bi xam nañ ko bu baax xam nañ ne tamit secret la boo xam ne nit mënu cee loroo maanaam nit mënu cee lor nit mën na cee jariñu mën na cee lor boppam nag ngir boo mut kaaraange waaye nag mënu cee lor nit bépp secret boo xam ne dañ koy joxe publiquement rek loolu secret yi nga xam ne mënuñu kaa joxe publiquement mooy yi nga xam ne nit mën na kaa jëfandikoo ngir lor ci nit yooyu moom mënee su kaa joxe waaye bu dee secret yii nii moom yu mën a partager la boo ko bindee ndoom ba nga takk ko bind ko saafara jëfandikoo ko boo paree sarax bi tàndarma la ngay faral di saraxe lu bari am naa kon mbokk yi lii lañ amoon yéene tey partage ak yéen yow miy diglu vidéo bi tey seetaan bu dee am na solo ci yow te abonné ko nga abonné te gën kaa yaatal nga sem boo amee ay laaj nga commentaire ko gën kaa yaatal ndax loolu mooy gën a may seen bi doole wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen